kër gu ñu dem fekk fa jàmm ak salaam ndax dañoo nekk si jamonoy corona barke yonent bi te ñun géwél yi tëggeetuñu ñu amoon benn xew buñ doon dem doon marché kayo xew ba andi la ñu ne Macky Sall nee na boo fa tëggee nañ la gaañ barke yonent bi looloy def suñu xel demul fenn fu dul ci seen bàyyi nag lu jëm njaag mooy njaag de jóobeen suñu papa ngi ne waaw Paa Jóob mi nga xam ne yàqul koñ bi neewul ci koñ bi rek dóor gone yi baax bëgg xale yi baaxkat baa ngi nii suñ ko rombee ci buntu kër gi waaw jógee programme dinañu woon nañu koy am dañ leen jënd ci ataaya barki démb moo Njaay sama dàll yi bu woon ak moom dama ko sol barki yonent bi bañ fi jaar lañ tere xaalis baa ngi sa condamné ba léegi jeexagul Baye Jóob loo ko wax doyul Baye Jóob loo ko wax doyul Xaadim loo ko way doyul Baye Jóob loo ko way doyul waaye Baye bu baax nan la war a mel Baye bu baax nii la war a mel Baye bu baax nii la war a mel Baye bu baax nii la war a mel ne leen Baye day féexal Baye day féexal Baye Jóob day féexal féexal taas ba déggal banu sama daaneel bee ko yëkkati kii xam nga ni jekk na ngéwél de pooj dee nga place déet sëñ bi dellul Xaadim kii de barki yonent bi kii xam nga man damaa mën a fees moo ko doon fees sa duma ko ëf kii dissolvant nga ko yóbbu sol ko yar noonu ki jarul sol Xaadim sëñ bi alma demel ma jox la junne xanaa dooli leen aka baax nag Baye Jóob Baye Jóob Baye Jóob Baye Jóob Baye Jóob doy na ngeen may saf dëmm xar mi lekk ngeen ko te kon ñoragul génn leen waaye bay sottee waay ku naqare jëflante nga ne ñun ay géwél rek lu sama ngeen lañu am waroon jox xaalis ba pare di ko nangu maa tey yéen a catu sama xar di tax ngay catu xar mi xanaa xar mi ngéwél rek la baax si Baye Jóob la baax ñëpp am xar amu leen xar yéen mbote mu ndaw sax génne ko seen kër yéen a ma suturaal rek sa sikkim bu manqué diw bi waxal kii boo la ma ko waxee may toj seen uy waaye maa ma sësi peyay bu doy de xotti tubay taaya baa ko yare bu doy de xotti tubay tas bak reena sota tegin Sénégal am na lu fi xew man dinaa ko wax loolu lu moo gisal way sama nday xar waay gaynde waay ku ne xam nga waay adduna demee nii ba nii xar mi ci kër gi toone lu mu am moo ko gënal Xaadim andi ci kër gi yow suba ba tey ñu ne na nga raxas piscine bi nga mel ni nappkatu jën ni ci biir piscine bi. waaw. yow bel oose nga dama laa wan kanamu ñàkk fayda wala ni may defee sama liggéey daa jaarul yoon wala yow lan moo tax doon rakk patron nag du tax nga yàpp ma ndax man ñàkk fayda dugalu ma fi wala ay lijjanti ay kayit yu leer nañ moo ma dugal fii ci kër gi dooma wax na ñuy nettoyer piscine mooy xoola nga may saf géej gu ñu fiiriir noonu xam nga lu ma lay bëgg a xamal yow caam sax moo ko def moom mi jël ay dof façon bu ne la fi indi kañaak dinax yépp ci biir ko ñu fiy liggéey am ay jéeg yu bon xam nga lu ma lay bëgg a xamal yow ci biti man damay sangu xoolal benn respecté naa la te bugguma la ñàll baat ndax tey boo taxawee fii di ma wax li ne ci ndox yaa ngi may dépassé ndax ku jàng ba am ay diplôme am bac plus P kon xam nga ni kooku karaak la en piscinologie man mën naa la wax piscine ñaata mètre la hauteur ba ñaata la longueur bi largeur bi ak piscine bu ne ñaata nit la war a jël kon xam nga ni sama liggéey dama koo jàng yaa ngi may dégg beneen bi ma lay dolli nag mooy ku xamul ndox ngay wax ndox waaye ku sa yaay di sirène sa papa di sirène nga juddoo ci ndox xam nga ni piscine jaaxalu la ok waaw. man de ba ma juddoo ba tey. maa ngi doog a dégg luy tëb sàkke luy ñaani xooñ. ah
xool mu mel ni géej gu ñu fiiri. waaw. yow ci biti man ci biir damay sangu. yow da ngaa bëgg ma seppeeku si génn. waaye baax na. caam am ay géej yu bon. man maa ko def. waaye baax na. ay lan la xulli. lu may xool sa yu kanaara yi. xulli. looy xool ci sama banaana. loo yem ci sa pom. sa yu sew yooyu. looy fixé ci sama banaana doo xool sa pom. mooy yow. maa amoon envie sangu sax maa amatu sax ah envie kon su sangu. ma nekkee ci piscine bi rek nga ñëw. caam xool lan dajale laa fi géej yu nekk. bon ku ci gën a bon sa morom rek nga ni kii la. Ndey Njaay bon na. Fatou Kiné ne ko dooma dàq bon. bon nañu iñaan nañu iñaan waaye man fii laay nekk ci kër gi di def lu ma saf mënu luñ ma saala yaay ndeer waaye nag li may def xam naa ko tant que ñoom ay jéeg lañu yoo xam ne amuñu benn njëriñ ci kër gi du jasneer du suukaru koor du cheveux naturel damay jël Kiné Taye ma nga xam ne moo nekk ca Paris mën a joxe cheveux naturel jël ko may ko caam xale. di ja bàyyi sa jooy yi baaxul ci sa baay. noppil nappel di jaay nag lii moom dimbali ma rek lekk ko lu ma la jox nga ne doo ko lekk dimbali ma sa biir bi am dara ah masa waay ay billaay agresseur yi jaay ñi amuñu sago sax dañ maa sot dañ laa sot man de leen léegi moo ma jaaxal bi diggu bëccëg gi ñu lay agressé nit ñi xanaa nekkuñu fa woon moom kay nee naa danaa am gàcc nit ñaa ngi taxaw ñii tiim ma matul sax 1 mètre man kay flash téléphone yi ma ko wax kenn atte wu ñu taxaw di photo ràcc ma mel na ku nekk studio ay waay ndi jaay dëkk bi amatul luwaa moom kay dañ ne doon tiin di ma photo di ma seetaan nii agressé di ma di dóor ñu taxaw di photo ak a filmé ñoom réseaux sociaux leen bëgg def rek internet def ko muy àdduna photo di dugal nit ñi ci internet bi rek daan ma weer ci dëkk bi de ah di jaay ko yow koy siw nga yow moom yàqu nga moom loolu de àtte woon maa ko gën te agressé ak a noo ban jël nu waa ji damay dóor di dóor ba mu yàgg ma kott xar mi laxasu ci tànk xar mi ne dama bàyyi xar mi ah waa ji su ma sama tubay ci gannaaw sa tubay ma ne ma loolu la ma matt dama ci xott nga di lan liggéey leer waa matt waa di jaay kii moom ban façon agresseur la kii sauvage na da ci agresseur ñoom naa ab dëmm la matt di la ma def bi ma mattee ma daal di féqatu bi ma féqatu foofu la sama ndomba gi daggee xam naa nag tul ji yàppatul ci la jël paaka bi nag bi ma ko dëbbee paaka bi dugg tuuti ma seppiwaat paaka bi di sànni nag maa nii mi gisul ma dara di jaay mënatoo dara billaay boobu laa xam gisul ma dara di jaay man dama teel a jóg ñu dem hôpital sa animé bi moom nii hôpital moom du ma ko dem boo àggee ne da ngaa corona maa day taali ku feebar ne da ngaa corona man kay man tabaski bi moom di jaay wàcc na la wax dëgg yàlla man la gën a naqari metti na ma trop waaye nag tabaski wàcc na la di jaay ni ma amee woon yéene ci xotti la yére loo may laajoon loo jooy ah sa papa mi ngi ne agressé nañ ko te man li ma si gën a métti si xottu taat nee na lañ ko xamp taat bi fii lañ xamp ba pare jox xol bi tamit xampaale ko ak poumon yi instant ree kese moo ko dese. mais sa papa sax agression bi dama foogoon na ay caaxaan la. mais man lii dafa mel ne lu sérieux la. man gëmuma ko woon au début mais instant yi gëm naa ko bu demee ba sama papa di lekk céréales te ruy nekk fii ak yàbb nga xam ne ni cas bi instant yi critique na. sa papa nag dafa xaw a bëri fem nag mais da ngay muñ rek mun nga rek loolu moom mu jeex te man li ma si métti mooy xaru raxu bi ñu yóbbaale rek. ba loolu wettu ma sax man li ma si gën a touché ah li ma si gën a fait plaisir xam nga mooy lan instant bu deewee ba lan laay doon yow man instant lan laay doon bu doon góor laa sax ma doon jabaram ji mu nekk sama jabar xanaa bëy buñ ko reyee si jour dajam bi lan laay doon lan ah sama papa dafa bëgg xumbaay ah dégg naa la fois passée ba mu doon dee dernière ba mu doon sukuraat lii la wax bu ma deewee ngeen defal ma dëj grand théâtre bu ko defee nag léegi imagine toi ñu def dëj ba grand théâtre ñëpp ñëw
def Sorano daal di raxas suba si ñu def set setal su ngoonee ñu def bal poussière su ngoonee ñu def simb gaynde yooyu xam nga Wally Seck dafa mun waye wala si ay dëj la gën a mën a waye masuta mu naan Père Ndiaye fi nga jógee yàlla non da nga naan fi nga jëm yàlla na la gënal fi nga jógee yàlla na la gënal fi nga jëm yàlla xareera si nga soor Père Ndiaye waay sa papa feebar na man maa ko def sax man ma fiy toog di la dolli moral sa papa bu dee woon ngay xalaat xapp nañ sama papa si taat waaye xapp nañ ko si taat waaye xapp sama papa si taat di jaay sa njaboot yaa ngi gis nii cappaacoli ngi bënn bëri di jooy xam nga rek da la yërëm yaay xapp nañ sama papa si taat xapp nañ ko métti doy monté xapp nañ la si taat papa di jaay massa te nag ma dëbbal ci gox ba mango yi nanga ko jël ba xalal ma naan ndax waa ji jaasi ji ma dóor daa xuur ñoom ke dañuy xool dañuy for jaasi mbedd mi sax def ko jaasi agression te loolu ci gën a méttee te bu ma mel ni lu rëcc ci daw waa ji daf maa dàqat ba jàpp ma dóoru ma de waa ji daf maa kii danaa lan di jaay daa ci baaraam bi la jël def ko nan di jaay waxal ak man nag yow tamit ma xam jàngoro ji lan la ma faj ko baaraam bi la jël rek fekk maa ngi sëgg mu kii la ko bu roox ma ay di jaay dugal ma gàdde la xoolal ñu dem kàmbi topp nga ci nga taw boo ci dërëm ñëpp yéegi ma daay balaa gaa yi ñëw yéegi ma daay xool foofu yëpp xool nga daay waaw ça va bien. taxaw yaa ngi ci jàpp. taxaw damaa génn. taxaw yow kii yow dafa doon seet. kan ma doon seet. xaw kii Pam ma ngay may xaw. baal ma kooku daa bëri wax. waaw taxawal. nee na xaw ma lan nee na xaw ma dafa am xaw ma lan ab téere boo ko waxoon xaw ma lan mu ñaanal la bon. téere lan. waaw kooku dama neex la. waaw yéen ñi ba ma sonal bi daa tàng. waaw xool naa xool sa kii bi ni ma. Pam ma ngay may moo sëriñ de après mu ñëw naan ma ne ko kooku fukki dem dalu feebarul deful dara mënu ma gaawal moo ko lool dégg nga. lan mënu ma gaawal lu xew. waaw non kii laa ko moom laa yëngu. moom nga doon expliqué. ma ne ko nii ma ne ko gaawal fekk mu ne ko génnal kër gi yaa ngi dégg waaw génnal kër gi mu yéex ma ne ko mënu ma gaawal. damaa sonn ñàkk defal nii damaa sonn. lii moo waral mënu ma gaawal. yow lii lan la nii. looy def sama nii. mënoo kaa. lan nga yow looy def sama nii. xam nga lan laa bëgg a xam. li ngeen doon def sama néeg laa bëgg a xam. suñu xaalis lañ doon def. suñu xaalis. suñu 1 million. waaw yéen suñu baax a jox. donc suñu xaalis bi ñoo ko moom. xaalis man looloo tax ngeen bàyyi ba ma génn ngeen dugg ci biir néeg. ñun ñoo ko lañ doon suñu ñaaxee. bàjjam bàjjam. ñam bàjjam. awa ñaan ko man ngay dóor de ñaan ko man ngay dóor ñaan ko man la sa baay man ngay dóor ñaan ko yaa ngi dóor de man numbe jëm. am na koo fata xam nga kala am na koo fata. ngeen ñëw. njàng booy dóor. man ngay dóor njàng boobu mooy dóor quoi.
yaa ma doon. ñànku ni ma la doon. yow xew am na ku la ko am kaani kii yow kawakal. yow xale yi def léegi dem ci jàmm ba ñëwaat fekk ñuy dugg sama biir néeg bi jàpp sama yëre yëpp jaxase ko. lu xew mais ñu ne ma 1 million yi nga ma joxoon moom la ni seet. 1 million yi. dinaa jël 1 million di ko bàyyi ci kër gi yéen dox mi. amul am. non xaaral